sëriñ bi maa ngi lay nuyu di ñaan nga fay sama nuyoo sa woote maa ngi lay wuyoo te ñaan nga yàggaam ndimbal sëriñ bi maa ngi lay nuyu waaye mboolem mi fi bëgg Cheikh Mountakha defal ni ñu màggal borom Daarul Minaan ay ñaan nga fay sama nuyoo balay sa bure sëñ Mbakke Maara sa woote maa ngi lay wuyoo ay ñaan nga yàggaam ndimbal si gindi gaal laay dale sama jëju bayegale nga aw ko lii nga tàmbale yàlla nañ ci am ndam lu siiw am kilifa la dàqaloo waaye mbooloo mi fii bëgg Cheikh Mountakha du ko taxaw sa kaw ñu màggal borom Daarul Minaan am kilifa la dàqaloo waaye dogal dangoo cëgën te mbir yow yaa ko leble woon lay mbagg mbindi fi wër na laa jukkal loo leble woon ñu fay la ko te jëf ji ñu seggu ko sellal ko woon te la ko tey góor yu nangu waab dogal Cheikh Mountakhal Basiir Cheikh Mountakhal Basiir Cheikh Mountakhal Basiir Cheikh Mountakhal Basiir waaye mbooloo mi ku ci gën a bëgg Cheikh Mountakha jugal taxaw ca kaw ñu màggal sunu xalifa Cheikh Mountakhal Basiir mag ña dara yàlla joxañ daanu mosal ci say waay njëriñ te booba doon la goosi Basiiru yaa yow ba nga demee ba doon